xam ni lii yàllaa ko dogal 5 combats laa dese 4 yi ci des kenn reporté ndax amagul dat te ba ma leen di jox avance mbër yooyu yëpp kenn laajuma ci kañ lay bëri kenn booba ñu ngi ni siiw rek jël sama xaalis def seen poste dem waaw mu nekk en cours tey Balla Gaye Bombardier bi nga xam ne ñoom laa taxaw ko doon prévoir ko tey le 31 mu tombeeg lii ñoom ci seen bopp ñaari mbër yi ma leen di gërëm bu baax a baax parce que ñum ñaari mbër yu gëm yàlla lanu yu xam li xew ci dëkk bi lanu lu xaalis jaralul yenn yi lanu kenn déggu leen ci jéem nañ leen a wax loo sax jéem nañ leen a changé loo jikko mais lii influence mi lii koo ci influence loo mën a l'état ku ci wax ju ñaaw loo ci wax ci lu ñaaw it sa bopp lay xëpp te mënoo ci dara man mi nga xam ne maa yi moom làmb ji def ci sama xaalis mënuma ci dara waxante balaa ku ci deful dara. am na solo père bëgg bala ñuy xuus dëgg-dëgg ci li nga xam mooy corona bi bëgg nañu xam ñaata nga.